رمت شكور الله ذي الجلال من طلسش بالذكر والحلال ku baax ki cheikhul xadim radiallahu anhu wax na ni cant gu kawe gii muy sant boroomam mi ngi ko tàmbali woon ci atum talsach di 1339 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon cant goog day sax dàkk waaye itam doon buntu bopp da ciy sant boroomam ci jànge alquran di téere bu kawe bi waaye it lépp loo xamante ni lu dagan la te sunu borom yewinal ko loolee di cant gi nga xam ne moom cheikhul xadim moom la woo mboolem jullit yi rawatina murid yi ngir ñu santale ko boroomam. رمت شكور الله ذي الجلال من طلسش بالذكر والحلال